soo bëggee xam Ama Baldé ak kan Franc kuy daan. jërë ngeen jëf mbokk yi ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkuwaat ak yéen comme ni leen koy toppale saa su ne des fois ñu xuus dugg ci borom xam-xam yi rawatina mbokk yi tey jëmm ji nga xam ne moom la ñu jàkkaar lool mu nekk nit koo xam te ni yaakaar naa ne kenn du ko présenté ci réew mi bariwut naam li muy génn bariwut waaye tey man maa ko fekk ba ci biir këram loqati ko pour mu am lu mu wane ci askan bi waaye am lu mu wax tamit ci làmb ji nga xam ne ñoom lañ dëbnal bu ñu ko waxee muy Ama Baldé ak ki nga xam ne moom moo di Franc loolu leen mësta dégg tey sëriñ bi dina leen ko wax ñu war a waxtaanee moom nag ci lu bari ci wàllu xam-xam ci wàllu ñaan ci wàllu listixaar ci wàllu ñaan yàlla ni ngeen ko gisee nag nit la jëmm la joo xam te ni jëmm ju doy waar sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar. aouzu billahi min sharri shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala ashraf alxalqi sayyidina muhammad salallahu alayhi wa sallam maa ngi lay fay nuyoo di nuyu képp ku ñuy seetaan di ñaan yàlla lépp luñ fi wax comme xam-xam yàlla miy def barke yàlla na ci yàlla def barke ci barke yonent bi. jërëjëf sëriñ bi ñu ñëw ci wàllu seet ak listixaar lan mooy seet lan mooy listixaar. fa tabaarakallaahu seet baatu olof la. al istixaara mook seet ba tey am na différence. istixaara moo tudd tànnloo yàlla. fa tabaarakallaahu istixaara lu sunna indi la. lu sunna féddale la. yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na naafila bu mu joxe woon boo xam ne ku bëgg dugg ci mbir. mooy fa tabaarakallaahu dafa am tukki booy waaj. dafa am sëy boo bëgg dugg. dafa am business boo bëgg taxawal. dafa am mbir moo am yéen dugg ci. ngay tànnloo yàlla ni ko ba xam yàlla mbir mii may dugg baax na ci man wala baaxul ci man. su baaxee ci man yombal ko ba ma dugg ci. waaye bu dee baaxul ci man wan ma lu tax ba duma ci sa war a dugg. dafa am istixaara tànnloo yàlla bu sunna jàngale bu sunna indi. waaye fa tabaarakallaahu rasulullaahi nag bi mu fi jógee dafay wàcc borom xam-xam te borom xam-xam yi ñoo dondu yonent yi. am istixaara bi rasulullaahi indi woon. am istixaara boo xam ne fa tabaarakallaahu ba tey ma nga ballee ci bi yonent bi indi. mooy fa tabaarakallaahu mbir mi nga bëgg dugg. nga tànnloo ci yàlla. yàlla leeral la ci. ba mbir mi leer sa bopp. nga xam fi nga war a mën a teg tànk ba mbir mi sotti. ndax mbokk mi li nga war a dugg bu dee baax na yàlla yombal ko loolu gën na waaye bu dee baaxul yàlla wala lu tax doo ci sa war a dugg boobu ba tey gën na waaye li nga dënmal te bëgg cee dugg lan moo war a tax li nga bëgg yàlla defee ko comme ni nga ko bëggee te doo sonn du ci am. loolu istixaara moo koy maye. istixaara mooy teg la ci yoon. istixaara mooy fil conduite. istixaara mooy analyse. da ngaa feebar. nga dem hôpital. médecin bi ni la il faut que ñu jël sa deret. defal la analyse. mosoo xam ne sëriñ bu la dàq istixaara. dàq laa seet dàq laa ñaan yàlla. ndax mooy tax. nga xam nit ki lan moo ko dal. boo xoolee hôpitalu France yi. ku mus a nekk France wala ku mus a nekk bitim réew fu nit mën a fajoo ci bitim réew. li ñu dàq seet. li ñu dàqee faj. lenn kese la mooy analyse. am nañu machine yu mën a diagnostiquer. am nañu machine yu mën a xam problème. soo xoolee ba seet kese yemul ci ñaan di. léegi mécanicien yi. mécanicien bu la dàq seet dàq laa réparé. oto bi léegi. boo yeggatee nekkutul du cuqat ci di manque di xool fan la déedéet. machine mi ngay dugal moo xam la fii mooy problème mi nga réparé ko. kon seet moo ñaan a ànd. seet sax moo xamal xadijatu ni yonti mooy doon sa borom kër. xadijatu avant muy sëy bi yonti yàlla Muhammad xamoon na ni rasulullah mooy nekk borom këram xamoon nañ dina am ci moom juróom benn doom. daa gént. bi mu géntee fa tabaarakallaahu biddiw daanu ci biir néegam. xar juróom benn xar ba mu demee ca seetkat la jëm. ca borom xam-xam. moo ko seetal firil ko géntam. wan ko ni ko xaatimi nabiin imaamil musalin rasulullaay bi war a ñëw yow yaa war a nekk soxnaam te di ngeen sëy di ngeen am nanga bi doom. loolu bu dul woon seet bu dul woon firi gént bu dul woon xamle lu nëbb. fa tabaarakallaa du mën loolu ñun ñëpp d'accord nañ ni yàlla mooy aalimul xaybi wa shahada. yàllaa xam li feeñ. yàllaa xam li nëbbu. waaye cheikh bi yàlla mi xam su ma ko laajee say mbir su ma ko joxee xamal ma ko su ma la ko waxee du wér ndax yàllaa ma xamal say mbir man ma soog la kaa xamal. kon fa tabaarakallaahu seetlu am na xeetu seet nag yi am bari na. li ci mel ni
xam nga seetu ramlu am na ramlu xam-xamu tomb la fa tabaarakallaahu seetu kurus am na seetu biddiw am na seetu ndox am na seetu rawxaan am na seetu alquran sax am na mbokk mi gis nga ilmu asrar dafa bari branche dafa am ilmu xawaatim am ilmu nujum fa tabaarakallaahu am ilmu jinn gis nga jinne yi ngay dégg sëriñ si di ci wax nii wallahi xamuñ dara ci jinne sëriñ si ngay dégg nii ñépp laa wax xamuñu sax lan mooy jinne man balaa waxtaan bi di sore xamal ni ki nga jàkkaaroon ni amul jinne yoru may rab yoru may jinne alquran laa yor ci alquran laay ñaane ci barke yonent bi laay ñaane waaye sëriñ si ñàkk am xam-xam ñàkk mën a wax lu nu dégg moo tax ñoom ñëpp làqatu nañ ci jinne waaye boo jàngee modu dee jinne muy ilmu jinni awaalum jinni ni jinni di dundee nga xam ko di nga xam sëriñ bu am jinne nu muy mel sëriñ bu mën a wax ci jinne lu nu mën a dégg ndax jinne ay giir lañu ay xeet lañu comme géer géwal lawbe séeréer am na jinne yoo xam ne giiru ifrit lañ bokk am na jinne yoo xam ne giiru shayaati lañ bokk jinne yi dafa bari giir yi dañoo bari am na jinne yoo xam ne ay pauvre lañu amuñu mosu leen ko xam jinne yoo xam ne amuñu xam-xam am na jinne yoo xam ne ay handicapé am na jinne yoo xam ne yow mi doy waree dara am na jinne yoo xam ne mënuñu dara nit ki seexam mooy jinne mbokk mi loo réer ci nit boo ko waree ci jinne gis ko fi nit ak jinne lenn mooy seen différence ñu mën a gis nit làmb ko daj ko xam ne lii nit la waaye jinne mënuñu ko gis ndara ñi yàlla may ñu mën kaa gis xoolal gaynde day gis jinne yàq satan xam nga ni mënta gis génn jinne jëfërët comme ndara ñi yàlla may ñu mën kaa gis waaye gaynde day gis jinne yamu ci yàpp jinne moo dàqal gaynde ci yàpp yëpp waaw moo tax boo gisee des fois nit nekk ci dëkk bi réer ñu koy war fekk jinne sàcc na ko war na dugg ci àll boo xam daa am gaynde bu àndeek nit ki bu gisee gaynde ni mu manifesté woo jinne bi dana xam ne lii gaynde la moo tax nga dégg yenn xeetu jadi salaali muhammad yeeg walaali muhammad yeeg kaddun baddun yeeg xeetu jadi yi ngay dégg yëpp jinne yi ñoo koy jàngal xeetu nit ñi moo tax bari nag ku dem lu bari bu ñëwaalee dana indaale ay xam-xamu jinne waaye fa tabaarakallaahu ba tey ma nekk ci seet waaye seet dafa am lu ko gën a wér muy xam tabia doomu aadama bi mooy biddiwu doomu aadama bi allahu akbar gis nga tubaab faramason yi ñi ndar képp àdduna newuñ ci ramlu yii déedéet ñoom ñoo ngi ci tabia mbokk mi dafa leer ni doomu aadama yi bi leen yàlla bindee fa tabaarakallaahu dafa leen bind ci ay tabia am na ñoo xam ne yàlla mi ngi leen bind ci naar yu lu wér la safara la am na ñoo xam ne yàlla mi ngi leen bind ci turaab yu lu wér la mooy wàllu suuf am na ñoo xam ne yàlla mi ngi leen bind ci xawaa yu mooy ngelaw am na ñoo xam ne yàlla mi ngi leen bind ci maa yu mooy ndox gis nga biddiw yooyu ngay dégg mus nga xam ne nit ki cosaanam ban la waaye bi xalaqnaahu min turaabin yàlla mi ngi bind nit ki ci suuf ci ban waaye bi mu jógee ci ban bi stationnement bi ruuxu doomu aadama bi nekk fa ko fa yàlla defalee li ko war a topp yépp fa tabaarakallaahu loolu mooy tabia mu ànd ak rawxaanam nga xamal nit ki lan mooy rawxaanam lan mooy saraxam mu xam ko noppalu ñu ñëw ci sarax lan mooy sarax ak sarax lu muy fànq sarax ci lan lay dox waaw fa tabaarakallaahu sarax yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yàlla wax naka lan mooy sarax ak naka la ñu war a saraxee ak kan la ñu wax sarax ak njëriñu sarax mbokk mi sarax fa tabaarakallaahu day fànq déegu ñaaw sarax day guddal fan sarax day maye wér sarax day teggi meru yàlla sarax day yombal lu dëgërloon sarax day wëral feebar bari na ku feebar tëdd benn place mënta jug suñ ko saraxaloon marché du am ci ma wàll sarax day wàcce fa tabaarakallaahu yërmande yàlla ci kaw suuf waaye sarax day dàq balaa sarax day tax balaa du ñëw mbokk mi gis nga sarax rek moo nekk loo xam ne doomu aadama bi bu koy def soxlawul ñaan soxlawul zikkar soxlawul suuru sarax soxlawoo sangu soxlawoo suuru soxlawoo zikkar boo xamee sa sarax xam lan nga war a saraxe naka nga ko war a saraxee xam nga nekkul ni doomu aadama daa war a génn rek saraxe déedéet am na ñaari façon xeetu saraxam musoo xam ni nit ki yàlla bim juddoo lim njëkk santaane mu nekk farata ci moom mooy ñu saraxal ko musoo xam ne liir bu judd saraxal nañ
waaw xar mi ñuy rey sa tur lan la mooy ca sarax. tabaski sarax la. dafa am lu ñuy wax notion de sacrifice. sacrifice nag bari na façon. dafa am sacrifice bu yàlla gërëm. sarax sacrifice dong la. am sacrifice boo xam ne bu yàlla weddi. mu soo xam ni dana di saraxe ba dugg ci merum yàlla. waaw waaw. bari na sëriñ dégg la sarax yenn xeetu sarax yi ni la da ngay jël xar muy dund gas suul. ak ba kanam duggoo ci merum suñu borom. nit ak ruwam. mbindeefu yàlla ak ruwam kon xar ak ruwam nga jël ko gas doonu suul te am na yenn xeetu sëriñ suy def lu bon xeetu sarax soo dañ la digal moo tax sarax boo koy génne ñaari xeetu façon sarax am na ko ñëpp xam. am na sarax boo xam ne nu la neex defee ko amul charte mooy da ngaa xëy yor sa 100 francs yor sa daggitu mburu am yéene saraxe ko te yàlla tax aajo taxu laa jug de yaa bëgg génn sarax te yàlla tax boobu fa tabaarakallaahu boo duggee si biir bàmmeel fekk ko fa. boobu ngir yàlla la. yaa ko génne taabudan lillah. waaye yaa am aajo nag tukki nga bëgg. wërsëg nga bëgg. teraanga nga bëgg. rab jàpp la nga bëgg mu bàyyi la nga bëgg. nga am sarax soo xam ni. fa tabaarakallaahu bëgg nga kaa génne ngir. li nga bëgg nga am ko. sarax soosu. bu sa aajo fajoo alhamdulillah. waaye bu sa aajo fajowul ñàkk nga sa alal ndax doo ci am yàlla. yaa ko def ngir loolu. waaye nag boo jaaree woon ci sëriñ bu xam mën nga génne sarax sa aajo fajoo ci waaye nga am ci tuyaaba boobu nag soo bëggee am xeetu sarax yooyu nag dayeeg cheikhan aarifan sëriñ bu xam mu teg la ci yoon ba sarax si ngay génne sa aajo di ci faju nga am ci tuyaaba te doo ci am mbugalu suñu borom. mais nit ku nekk ak saraxam wala sarax dafa am ku la neex saraxe. nit ku nekk am na saraxam ci kaw aajoom xam nga doomu aadama bi ko yàlla bind da ko booleeg rawxaan fa tabaarakallah ku yàlla bind am na rawxaan bu mu la booleel rawxaan nag lu wér la sëriñ si fa tabaarakallah da ngay dégg ñaar ñett yi ci wax ci rawxaan xamuñu luy rawxaan kattanu leer la rawxaan mbindeefu sunu borom boo xam ne la yàlla nga ko bindee ci leer keroog bi ruuxu doomu aadama bi ko yàlla bindee nit ki judd moog rawxaanama ànd sa rawxaan mission lay dox ci yow da nga bëgg dugg dara sa rawxaan fa tabaarakallaahu yombalal la ko ba nga dugg ca da nga bëgg fa tabaarakallaahu jafe-jafe nekk ci sa rawxaan jàppale la ba doo yegg ci jafe-jafe sa rawxaan boobu nag dafa am lu koy dundal pouvoir boobu kattan boobu sa rawxaan di am dafa am sarax yu koy dundal di nga génne sarax ba sa rawxaan bëgg la loo dugg mu ànd ci ak yow di nga ñàkk génne sarax ba sa rawxaan mere la nga toog jamono joo xam sa say mbir day dëgër moo tax rawxaan boo tax da ngay dégg yonent yàlla Muhammad wax na lu am solo ci rawxaan nee na ku yàlla bind am na rawxaan gum la booleel yàlla fa tabaarakallaahu des fois dana la nootal sa rawxaan ba du la dugal ci loo bëggul yonent bi nee na man ci laa bokk yàlla nootal na ma sama rawxaan ba du ma dugal ci lu ma neexul waaye am na koo xam ni fa tabaarakallaahu rawxaanam moo ko dominé dana ko dugal ci lu ko neex dana ko dugal ci lu ko neexul am na ñoo xam ne seen rawxaan da leen mel ni da leen tegal film des fois nga dund benn mbir mu mel ni lu amoon loo dundoon ba pare film boo xam ni la woon sa rawxaan tegaloon na la ko waaye yaa ci bañ a bàyyi xel kon rawxaan lu am la azaka sax yàlla dafa wax nu ñu koy génnee ak ñan lañ koy jox te azaka sarax la rek waaye sarax boo xam ni yàllaa koo jagleel borom alal yi dafa ni sarax soo xam ni ku amul alal waru ko génne waaye ba tey sarax yi ngay génne am na nuñ ko war a génnee noo ko war a defee koo ko war a jox ba sa mbir faju ci wàllu nit ki nga xam ne dafa tëju maanaam lu mu laal ay mbiram yëpp dëgër ci wàllu nit ki nga xam ne yaramam moo tëju ban sarax dafa am nag lu ñuy waxee ne sarax universel sarax soo xam ni ñëpp mën nañ ko génne gis nga mbokk mi lu jëm ci saraxu fruit ku nekk ci xat-xat boo ko génnee say mbir nooy te at mii lu ci waay mën a génne na ci génne ñetti pomme ñetti banana ñetti orange mooy saraxu at mi 2025 nee naa la moo jàpp 9 moo jàpp xayyu fa tabaarakallaahu doomu aadama bii su génnee sarax si ma la wax muy saraxu ñett yi yéene ci aajoom jël benn pomme benn banaana jox ko benn xale jël benn pomme benn banaana joxaat ko benn xale jël benn pomme benn banaana jox ko benn xale ba muy ñetti xale ci kàttanu sunu borom kooku lu mu yóotu mu baax lu mu lijjanti mu sotti gis nga saraxu fir wi
mooy sarax soo xam ne saraxu xettalaakoon la. mbokk yi ñi nga xam ne yàlla xiir na leen ñuy seetaan làmb. day gis mbër bu jaaxlee firu rek lay sarax. yow miy seetaan nawetaan. day gis mbirum bu dëgëree. firu rek équipe bi ñu mëne firu rek lay saraxee. parce que saraxu firu wi. rawxaan yi ci langaa moo bari. waaw te buy génn sarax si ñuy jonkonu si sa rawxaan. ànd ak sa rawxaan jox sa rawxaan pouvoir loolu jënt mu sotti. jigéen ji nga xam ne dafa sëy ak borom këram. toog diir bu yàgg tëwoo am doom fu ne mu dugg fa. ci wàllu jigéen ji nga xam ne dafa tëwoo am doom te bëgg am doom. waaw fa tabaarakallaahu cheikh bi wàllu am doom dañ koy wax rek waaye gis nga wàllu am doom bu ñu xamoon li ci làqu ci biir du ñu def fu wàllu am doom nekk rek ñu ni jigéen ju tëw am doom ay góor day tëw am doom xam nga problème mu am doom bu jëlee 100% rek dañuy jël 90 yëpp jox ko jigéen. waaye maa lay wax tey nga xam ko yàgg sa mbokk yi ngeen àndal waa Fekke TV man maa ni leen problème mu am doom foo leen ko gisee 99,99% góor ñu ñoo feebar. jigéen dana nekk ci biir néegu sëy am problème am doom goro di ko gaarawaale. njëkkee di ko gaarawaale. xar mu ñu gis mu ëmb ñu ne xale sax ñoo ngi ëmb waaye jéeg bi sama kër gi ëmbagul ba tey. xew mu ñu demoon ñëw ne nga dégg goro naan kañ laay dékk njaag nangul. waaye fekk na ni ku jigéen ki dara jotu ko yow goro bi xaar kii wasin ñu yebbi la xamal ni moom mi bëgg sa doom ba sëy moom moo la gën a bëgg doom jigéen juy sëy yaa gën a bëgg doom ñëpp waaye wàllu am doom yàlla da cee wax ci alquran lu leer nañ dafa ne am na ñoo xam ne maa leen may ñuy jur doomi jigéen kese am na ñoo xam ne maa leen may ñuy jur doomi góor kese am na ñoo xam ne maa leen may ñuy jur doomi jigéen ak doomi góor waaye am na relation yoo xam ne nag man yàlla maa ciy def jërëm xaqi man duñu am doom léegi nag bu dee relation tollu na foofu lenn ci man dara muy ñaan yàlla wàllu am doom dafa am lu yàlla dénk jigéen muy fa tabaarakallaa wàllu ovule mu toll ci période fécondité am suy sëyeeg jëkkëram mu am sperme buy génn ci biir sperme bi am lu ñuy wax spermatozoïde wallax njaan yooyu la góor am responsabilité ci doom waaw bu dee sa jëkkër wallax njaan yi baaxul foo jëlee doom te góor ñu bare nangu ñoo dem def fa tabaarakallah spermogramme xam seen man yu ba xam baax na wala baaxul mbokk mi maa ngi lay xamal dara tey mën a bégale seeg sa jabar ci kaw lal bi mu sentir plaisir ak mën a ëmbali du benn bégale awra bu dëgër koy def bégale ñàkk gaaw a daana koy def bégale fóonanteeg raayanteeg koy def waaye ëmbale ndox la ndox mooy ëmbale ci biir ndox mi am na spermatozoïde yooyu noonu dafa war a am quantité bu doy waaye dafa war a am qualité bu doy gis nga sperme yooyu noonu su génnee ci ndugu ko góor ki nekk ci ovule ba fa tabaarakallaahu ku jigéen ki bu tolleeg pérétam mën na jël ëmb am na jigéen ñoo xam ne xëy dañoo am trompe yu bouché am na jigéen yoo xam ne xëy dañoo am fibrome waaye wàllu am doom li may bañ man ndax man spécialiste la en faiblesse sexuelle man ku may ñaanal ci wàllu am doom sax dama la koy garanti man 3 règles soo jëlul ëmb dama lay delloo sa xaalis waaw man spécialiste la en faiblesse sexuelle muy góor gu awraam dëgërul góor goo xam ni pour mu jug problème la góor goo xam ni ndox mu siti moo ko def faiblesse sexuelle góor goo xam ni li mu yor fa tabaarakallaa day bokk di dugg di wàññeeku góor goo xam da daan tox ba ñàkk kàttanam góor goo xam da daan fooye boppam góor goo xam ni hémorroïde moo ko jox wala jabet man lii yàlla daf ma cee may waaye jigéen joo xam ni dafa tëw a am doom lii yàlla daf ma cee may waaye li ma ciy jànkoonteel ci wàllu am doom da ngay dem ba à la fin da ngay xam ni jigéen fu mu nekkee problème mu am doom suy faju na ànd ak jëkkëram des fois jigéen wër gynéco ba sonn des fois jigéen fa tabaarakallah wër sëriñ ba sonn wër sage-femme ba sonn jëkkëram tëdd fi mu tëdd te mooy problème bi góor ñu bare seen ndox baaxul góor ñu bare seen ndox baaxul seen manu yi mosoo xam ni rapport sexuel bu ñu def manu bi ci génn ay millions et des millions de wallax njaan ciy génn ci biir million wallax njaan yooyu noonu benn ay fécondé moo waral benn doom des fois ñaar fécondé moo waral ay seex cas très rare ñett mooy war a triplé cas très rare mooy 4 muy quadruplé imaginez million wallax njaan fu ñuy génn benn di fécondé wala ñaar lu ëpp kon nga xam ne wallax njaan yooyu noonu seen dañoo war a am qualité sawar ndax course bi ñuy def mën a am mën koo
kattan ndax mën a fécondé góor di lekk alimentation bu baax waaye problème mu am doom daal li ma ciy wax fu góor amee problème mu am doom jigéen am problème mu am doom bu jabar di faju na ko jëkkëram gunge. ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di produit yi. yaakaar naa ne li ma naan képp kuy jaay produit yu baax ci réew mi ci yow mii la ko gisee. ci wàllu produit yi ak yan la ñu présenté ñu ko. waaw fa tabaarakallaahu gis nga cheikh bi lii ma tee nii gis nga ñetti produit yi nii moom ragal naa ni mooy toj ci réew mi ñetti produit yi moo tudd Pak Doxle. Pak Doxle bi yow mu may seetaan yow mi nekk ci gàllankoor yaa ko tax a jug Pak Doxle bi ku tëju ku mënta am dara ku nekk ci gàllankoor ku daraam doxul koo xam ne ay mbiram lu ci siw yàq lu mu yaakaar mu tas ku mu jëflanteel mu war ko ca te ko jàbb mënta am ca te ko jàbb feebar yeb ko dañ kaa liggéey baa ñu sànni ko kort dañ kaa liggéey ba ñu dàq ko fa muy doon liggéey Pak bii moo mën ci moom dara Pak bii ñetti xeetu produit yu bokk la gis nga bii nii mooy gel de bain cat moom ku cat jàpp ak ku ñu liggéey ko tax a jug waaye Pak Doxle bi dafa ànd ak cuuraayu seytaane ku rab jàpp rabalay gàllankoor rabay yàq say mbir ma ni rabay tax sa xol di metti ngay merte kenn defu la dara ngelaw seytaane bu la jàpp yàq la feebar yu sew ngay tëdd ku sa bopp dëkkee metti cuuraay bii mu mën ci yow dara kër gu mënta am jàmm cuuraay bii moo mënul ci yow moo mën ci yow dara kër goo xam ni subaa ngoon mënuñoo am jàmm cuuraay bii mooy cuuraay jàmm ci ku ngelaw seytaane nekk ci moom koo xam ni day tiit guddi ba ay doom di tiit guddi cuuraay bii moo ci mën dara waaye nag Pak bi ba tey dafa am gel de bain ubbeeku ak bayre yow mi tëju nekk ci gàllankoor sa dara doxul sa lépp taxaw jàng ba sonn diplôme bu ne nga am ko mënoo am liggéey ma ni fu ne déposé nga fa sa CV waaye stage sax doo ko am yaa ngi ci bërëbu liggéeyukaay kenn sopp la fa kenn bugg la fa avantage du am ba nga bokk ci promotion du am ba nga bokk ci fa tabaarakallaahu bii wa gën ci yow ma ne yow mi nga xam ni mën nga sa métier maçon nga architecte nga ingénieur nga transitaire nga peinture kat nga plombier nga mécanicien nga mën nga sa métier laa wax waaye kenn du la liggéeyloo pour nga gañe marché problème la pour ñu jox la liggéey problème la bii wa gën ci yow yow mi nga xam ne yàgg nga ci tukki pour nga am këyit sax problème la yaa ngi ciy jafe-jafe ci tukki am ngay këyit sax waaye pour nga am liggéey problème la ma ne am ngay këyit am nga liggéey waaye mënoo réaliser dara dëkk ba nga jóge terrain sax mënoo ko fa am ma ne yow yaa ngi am waaye gisoo sa am loo ci am ñetti produit yi moo gën ci yow Pak Doxle bii daal ku mbiram taxaw nekk ci gàllankoor daraam doxul Pak bii moo mën ci yow dara te wallaahi des fois nga nekk ci ay gàllankoor woo sëriñ bi mu seetale kii ni la cat la nga woo sëriñ bi mu la rab la nga woo sëriñ mu dañ laa liggéey wàcc fa ñëpp laa wax jël Pak bii mu doxal say mbir ndax bu dee rab la cuuraay bi lijjanti ko bu dee cat la gel de bain cat bi ak liggéey lijjanti ko bu dee ubbeekoo ak bayre bii nga soxla ñoom ñett ñii mooy Pak Doxle. jërëjëf ñu ñëw ci wàllu noob ak noob ndax yaakaar naa ne ñu ci baree bari sëy yu baree bari sax tas na ci ñàkk a juboo ci wàllu noob. waaw fa tabaarakallaahu yaa ngi soog a ñëw sama domaine nag cheikh bi Serigne Jibril Ñaŋ laa tudd réew mi di Sénégal maa fi dàq noob aw ma ku ma ci tollool fii ba Égypte maa fi dàq noob maa la ko wax yàlla dogal na ni dama ni la daara ja ma nga ngaan daara ji ma jàngee ngaan ba may nekk ca daara ja ñëw nañu àkk ci sama sëriñ ni ko xale yi kon bi yëpp am nañu gel ndax ji bee tax boobu ku ma jox 100 francs ma noobal la noob def naa ci lu ne wal xayta alayka mahabbatan min nii toj naa ci réew mi fa lama ra'aynaahu akbarnahu wa qata'na aydihunna wa qulna haasha lillah ma azal bashar inna hadha ila al malakul karim def naa ci lu ne yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu ashaddu hubban lillah toj naa ci réew mi umarul xay su tur la yàlla ko tàggataloon ci jigéen toj naa ci réew mi man nopp laa wax amul ku ma ci tollool jigéen joo bëgg ku sa jëkkër wan gannaaw sëy boo amoon doyloo ca waaja mu walla gannaaw relation boo ne bëgg nga ñu takk la ca wala relation boo nekkee jigéen bëgg nga ko takk ma ni nopp laa wax yàllaa ma ci may
li yàlla may Messi ci bal la ma yàlla may ci nopp yàllaay faalu li ma yurit mooy def lu ko neex innal fadala biyadillah yuutihi man yasha ngëneel mi ngi ci loxo yàlla moo ko jox ku ko neex yàllaa ma tànn may ma mën noob bi baa bi du aala ci buntu ñaan la waaye noob boo xam ne nag fi may wax ak yow nii doo ko déggat ci ku dul man noobu lem gi noobu jooni bi pimenté la sauce bi ñaam jooda bi moo baax ci jëkkër ju tàng ñaam jëkkër ju tàng jëkkër ju naqari deret ma ne jëkkër joo xam ne fa tabaarakallaahu ju nay jëkkër ju mën a doxaan mooy sikku góor mbokk mi ñaar yii ci jëkkër yoo ko gis wut ci ñaan jëkkër ju nay da nga dem marché yàgg fa loo waxaale tegaat ko jëkkër ju nay da nga leb sa nawle jëkkër ju nay da nga bokk tonti doo teg jëkkër ju nay da nga leb doo ñàkk loo fayee ba ñëw àkk si la jëkkër ju mën a doxaan da nga nekk ci koñ dëkk ak sa jëkkër ci benn immeuble premier ngay dëkk muy doxaan ka ni troisième dëkk ak sa jëkkër ci benn koñ muy doxaan jigéen ji nga jàkkaarloo kër góor gii laa wax mi ngi lay ñàkk loo fayda ci biir koñ bi des fois jigéen jekk nekk ci koñ bi mën a sañce rafet bu rombee ñu koy oqante du lum def du lum mel jëkkër ju waye di manqueel ko topp xale yi jigéen ñi moo tax waaye fa tabaarakallaahu su ma la ko noobalee muy noobulem gi juumu jooni bi ñaam jooda bi soo ko xasee raxas sa kanam nob bii da nga koy raxas sa kanam sa awra sëy ko sa borom kër gi man de lu mu xam wax la par la force lu mu am jox la par la force bànneexu sëy neexaayu jigéen suratu xam nga plaisir boobu góor di yëg ci jigéen ma ni laa wax sa jëkkër ci yow kese la koy mën a amee su rombee yeneen i jigéen day mel ni ku romb xar ñu tëjee ci Ama Baldé Franc coow li bari dimanche la ñoom ñaar a ngi waxante ñi ngi jëflante sëriñ su baree gi génn di wax Ama Baldé Franc waaw fa tabaarakallaahu man nag xëy na yàlla dafa dogal Serigne Jibril Niang dafa am loo xam ne ñëpp dañ ko baaxee dañ ko xamee man du ma wax ci làmb mbër mii mooy daan doo ko dégg ci man kii mooy daan doo ko dégg ci man nee naa la yàlla du xamal waxkat déedéet Serigne xam-xam lañ koy doyee xaala laahu xaala rasulu soo bëggee xam Ama Baldé ak kan Franc kuy daan da ngay dem laaj ko Fadam baa nga laaj ko Bour Guéweul baa ñu laaj la ko yow baa ñu laaj ko Bécaye Mbaye wala ñu koo xam ne mi ngi doon suivre analyse yi di xam kan moo gën a nekk en forme kan moo dàq entraîné man xam nga lu ma xam xaalalaaw xaarasulu waaye naa am lu am solo lu ma wax ci làmb gis nga wàllu làmb dafa nekk domaine boo xam ni yow journaliste bi wax ci làmb bàyyi ma xel yow promoteur bi bàyyi ma xel yow amateur bi bàyyi ma xel yow mi toog sa kër di seetaan làmb bàyyi ma xel yow mi dem stade bàyyi ma xel làmb des fois nga gis xeetu gàllaaj yoo xam ni ndaw lu amul kaaraange wallahi boo fa nekkee gàllankooru seetlu woon làmb yu bari ñi wër leen di ànd ak ñoom ñu ci bari duñ wér wala duñ am mujj gu rafet parce que mbër dana jëfandikoo kaaraange goo xam ni gàllaaj goo xam ne kenn waru kaa gis feeg wawul te des fois day jóbee sax di ko sangoo mu soo xam ne am na gàllaaj yu mbër di sangoo jigéen ju musta am doom su gisee dutul ëmbati ku gis mbër mi ci jamono boobu muy tooy doo deewaaleeg bët balaa ngay dee silmaxa moo tax réew mi nañuy am kaaraange yow mi taxoo mbirum làmb yow mi taxoo milieu làmb xanaa xamoo promoteur yi ñoo dàq sangu mbër yi journaliste yi ñoo dàq sangu mbër yi amateur yi bare xam li xew balaa ñuy dem làmb ji dañ am muslaay bu ñu sangu te mbokk mi léegi des fois nga gis xeetu xërëm goo xam ni xeetu ñaan yoo xam ni fa tabaarakallaahu mbërëng koy jëfandikoo ndam la bëgg nag lim nekk jaral na ko waaye yow mi nga xam ne sa yoon newu ci wutal kaaraange ku toogat di seetaan làmb del wax laa xawla wala xawta illa billah ñetti yoon soo ko seetaan làmb gi yàlla dana la musal waaye mbër dana daanu ba pare wala mu daan ba pare yow nga jëlee ca lor waaye kaaraange nag laa bëgg sax ñu wax ci kaaraange cheikh bi ne nit ñi am kaaraange nit kuy dund day am kaaraange sa oto bii wutal nga ko caabi sa kër gii wutal nga ko sécurité sa buntu kër gii def nga ci caabi waaye sa yaram amul benn sécurité am na koo xam ne amul benn kaaraange cat bu ñëwee dugg rab bu ñëwee dugg ku ko liggéey jàpp ko te bu njëkk da nga daan seetlu mag ñi li ñu gënoon fonk mooy muslaay nit day wut muslaay lu ko musal
nit day wut lu ko aar bu alxaaji Malick si radiyallahu taala anhu demee bay ñaan yàlla aar ko kon nga xam ne nit war naa ñaan aaru Maodo laa wax nee na nauzu billahi min sharri kufaari yàlla maa ngi lay ñaan nga wutal ma kaaraange goo xam ni ci xayu ñi la weddi la yéeféeri aar ma ci ñoom nauzu billahi min sharri kufaari wa min sharri nasaara yàlla maa ngi lay wutal maa ngi lay ñaan nga jox ma kaaraange goo xam ni xayu tubaab la tubaab bu bon bari nekk ku nekk bitim réew tubaab ba ko sànq min sharri kufaar wa min sharri nasara wa min sharri salaatiin buur bu wëyu buur bu kàccoore musul ma ci xayam Sonko bu ko yàlla musul woon ci Macky Sall tey fi mu nekk ji du fi nekk nit day ñaan yàlla kaaraange naouzu billahi min sharri kufaari wa min sharri nasara wa min sharri salaatiin wa min wazirin wa jinnin musul ma ci xayu jinne yi rab yu bon yi di taal kër rab yu bon yi di këpp oto yi ñuy accident rab yu bon yi dugg jigéen ba mënta am jëkkër rab yu bon yi dugg jigéen ba muy feebar rab yu bon yi dugg góor ba yàqal ko mbiram yàlla musul ma ci xay yooyu wa min wazirin wa jinnin su ma di xadin ki toog tee fasam di jàng tëf di jàng di tëfli di jàng di tëfli pour nga xal ko pour nga yàqu pour nga feebar pour ñu dàq la fa ngay liggéey bu la yàlla wutalul kaaraange ci loolu nga yàqu wa min wazira wa jinnin su ma di xadin fam min ni day am kaaraange bët am na ñoo xam ne cat du leen lebal ni day am kaaraange làmmin am na ñoo xam làmmin bu bon du leen lebal kon bu Bamba bu Maodo di musul ci cat di wut kaaraange Bamba tamit di ñaan yàlla kaaraange wa kun mu'izlana min sharri zi hasadin ma'a sharri fammi wa sharri ayni yàllaahu wa sharri sixri Bamba mi ngi ñaan yàlla maa ngi lay ñaan nga wutal ma kaaraange goo xam ne ba kenn du ma mën a liggéey wa sharri sixri wa sharri xalqi ay mbindeef yëpp bu ma benn lor musoo xam ne Serigne Touba bi muy dund belentaan musu ko mat wa sharil xalqi yow musu ko mat lépp lu yàlla bind musu lor Serigne Touba waaye wa insihim la ko wax jinne yi nit ñi nga xam ne ñoo gën a kàccoor gën a saay-saay gën a bari pexe ci loo bind musal ma ci ñi tey liggéey moroomu nitam ñi tey gasal moroomu nitam des fois nga seetal nit ni ko dañ laa liggéey mu la mën sëriñ bi kan laa seexal ba ma war a liggéey mosoo xam ni ki la koy def doo ko xam bari na koo xam ni ki mu foogul woon moo ko liggéey des fois nga dox ba dëgg liggéey moo tax mag ñi daan aaye dox mbedd gis ñu tuur ci saafara nga ciy aw ñu tuur ci ndox nga ciy aw mag ñi dañ ko daan teggi ndax yooyu dañ fa daan def loo xam ne fa tabaarakallaahu tëru sa noonu day dëkk ci koñ nga bëgg jot ci moom mënta jot ci moom nga jël saafara def ci luy yàq sotti ko fu muy aw bu fa awee yàqu mooy miin rek bu rebel suul xamewul militaire xamel ku fa aw ku fa joggi sa tànk explosé yàlla barkeel ci barkeelante bi